asalaamaaleykum mbokk yi ginnaaw bu ñu sante yàlla julli si yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ñu ngi nuyu njiitu kër gi di ko ñaanal njabootam ñu ngi nuyu personnel bi aussi bu baax a baax a baax di nuyu Sénégal yëpp yàlla na yàlla dolli dal ak jàmm si réew mi ñu ngi nuyu Cheikh Mbacke Ndiaye si Pikine ak Soxna Masila di nuyu Soxna Gagne Sir Gueye maa ngi nuyu le commissaire Demba Sarr ak le colonel Moussa Fall des Eaux et Forêts ñu ngi nuyu le directeur des centres horticulture bu Cambérène bi nga xam ne ñu tourné bi si ñu ngi koy jaar bu baax di soññaat nguur gi ñu gën leen jàppale gën leen taxawu ba école bi gën état bi nekk nii doom te am na yu fi am mais war nañ ko mën a gën a yeesal surtout matériel bi gën a jàppale xale yi nga xam ne ñu ngi fiy liggéey jàppale personnel bi en équipement ñu ngi koy dellu di ñaan nguur gi ñu ngi nuyu Cheikh Thiaw ak soxnaam Aminata Gueye di nuyu le sapeur à la retraite Mamadou Ndiaye bu amoon 5 di nuyu aussi monsieur le maire Madi Ba bu Guédiawaye ñu ngi nuyu Ousmane Cissé di directeur de la société des mines du Sénégal muy SOMISEN ñu ngi nuyu le journaliste Mamadou Lamine Dieye du Soleil maa ngi nuyu Asphal di transporteur si Yëmbal di nuyu Afimaka sa Espagne ñu ngi ñëw tey si garab gu am solo muy kànja nag njóobeen yi moom boo ko tuddee ñoom ñu yaakaar ni suppu kànja tax waaye kànja moom defe naa ni liñ ko mën jëfandikoo bari na su dee da nga am sëqat su tar soo xam ne lu ne jéem nga ko mu taw a bàyyi jëlal ñaari doomu kànja nga fayal ko ba mu sew nga baxal ko si lu tollook litre ndox di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boo nga xool si kàttanu yàlla da nga tàggu sëqat soosu bu dee grippe bu mën a doon ba si corona bii nga xam ne moom la nit ñi gën a ragal da ngay jël li ñuy wax bourgeon muy meññeef bu bees bi muy meññeef bu bees bi di génn ay li ñuy wax bourgeon nga xam ne dafay nekkagul presque fruit da nga koy dagg nga fajal ko ba mu sew nga baxal ko si litre ndox juróomi min nga seggo di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole si kàttanu yàlla gisuma grippe bu ko mën a të su fekkee da nga am lii di biir buy daw wala gonflement ventreux ñu ko wax colique maanaam biir yi nga xam ne dañuy def ngelaw di gurgur yi wala nga am butit yuy lakk muy inflammation intestin jëlal fruit yi ak doom yi maanaam dangay fajal fruit boole ko doom yi muy kànja bi nga boole ko doom bi seen biir baxal ko si litre ndox lu tollu ñetti kànja ngay jël baxal ko si litre ndox 5 minutes nga segg di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole bu dee lii di biir buy daw wala biir buy def ngelaw wala lii di butit yuy lakk si kàttanu yàlla dana ko saafara boo amee taab jële tuuti kànja rek nga togg ko si ndox baxal ko mu tas nga bàyyi ba mu seet nga diw ko si taab bi si kàttanu yàlla da koy daal di ñoral lu si gaaw la moom kànja boobu bu fekkee da nga am hypertension da ngay jël doomu kànja bi ak bant ba ko téye moom ngay boole tàmbate ko ba mu sew nga baxal ko si litre ndox ñaari doomu kànja ak ñaari bant yi ngay boole boo ko baxalee juróomi nga segg di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole gaaw na si wàcce tension soo amee jabet aussi jëlal benn doomu kànja nga fayal ko ba mu sew booy tëdd nga xooj ko si genn wàll kaas ndox bàyyi mu fanaan boo xëy nga segg ko naan kànja bu ñorul bi si kàttanu yàlla dafay wàcce suukar kànja bu ñorul boobu jigéen ju ëmb di ko lekk lu bëri booy am doom doo ko yëg dafay faciliter accouchement bi muy kànja kon boo ko mënee lekk noonu directement moo gën boo ko mënee lekk noonu nga togg bu yem rek wut say ñama-ñama def si di ko jël si kàttanu yàlla njëriñ li bisaab bu xong am si ëmb moom la am si wàllu ëmb boo ko lay jël booy wasin mën nga bañ a am jafe-jafe kon lii lañu indoon si kànja li ñu wax ne aussi dafay wàcce cholestérol soo jëlee kànja bi nga fejal ko rek ba mu sew nga xooj ko si kaasu ndox bàyyi ba mu kii nga naan soo def chaque suba boo xëyee dafay wàcce cholestérol da koy raxas si deret ñu ñëw si question yi nit ñi indi tey question bu njëkk bi daal kii neen dafa gént gis sondeel buy tàkk vous aurez du bonheur moom mbégte ak bànneex ak ngéenal yu ñëw la si kàttanu yàlla
kii daal neen dafa am hépatite déggoon ne sexaw baax na si hépatite waaw sexaw baax na si mais da nga koy boole xobu papaaya soo amee hépatite bëgg ko faj da ngay boole sexaw ak xobu papaaya boo jëlee si sexaw mu nga bu loxo jël benn xobu papaaya rek comme xob dafa xaw a rëy nga boo leen baxal si litre ndox juróomi minute nga seggoo di ko naan par genn wàll kaas boo ndekkee boo añee boole si kàttanu yàlla da koy faj ñu leen tàggu fii di leen jox rendez-vous benn émission gërëm jërëjëf